amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo itam nag tabarakallahu ñu wax ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi génn na sànq daal di wax ak ndaw ñi wax ak sénégalais yi waaye wax ak ndawi parti bi wax ak magi parti bi wax ak responsable parti bi wax ji gàtt na waaye wax na ak ñëpp macha allah xeyrul kalaam maa xalla wa dalla loolu la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ji gën ci wax yi mooy wax ci nga xam ne dafay gàtt te tegte la lu bëri wax ji 15 minutes dong la durée maximum mu wax ak ndaw ñi wax ak góor ñi wax ak jigéen ñi wax ak sénégalais yi wax ak sax bitim réew wax ak responsable parti bi wax ak ndawi parti bi wax ak kilifa yi wax ak képp kuy sénégalais donc loolu moom kenn c'est incontestable kenn mënu ko weddi lu loxo mën a tegee la ñëpp gis nañ ne gàtt na mais wax na ak ñëpp la waxal donc jox ñu rendez-vous ci ne incha allahu nañu fexe wate massivement jox ko li nga xam ne moom mooy majorité parce que Sénégal ñetti pouvoir la am exécutif législatif judiciaire ñetti pouvoir yi de Sénégal am benn bi soxlawuñ ko ñaari la ñu soxla muy exécutif ak législatif judiciaire nag dégg nga ñun soxlawuñ ko ndax intéressé wuñu dañoo bëgg ñoom itam ñu moom seen bopp doxal ak nañ gisee ak nañ xalaatee te mu jaar ci yoon ci kàttanu yàlla donc mu ne nag élection bu fi mos a jaar dafa am solo waaye rawatina élection bii ñu jëm muy législative bi parce que am pouvoir exécutif te amoo législatif dafa mel ni jëmm ju amut yax maanaam nit ku nga xam ne amut yax nebboon képp yàpp kese la suux kese xam ngeen ne loolu du taxaw donc loolu nag war na tax kon ñëpp futteeku incha allah dem nee na wate massivement dégg nga wateel parti bi di Pastef ci biir loolu Seydina Ousmane wane ne wateel Pastef moom mooy dëgg jëmmal parti bi waaye moom mooy dëgg jox leen dégg nga moyen ak jumtuwaay yi nga xam ne ci li ñuy mën a defee lépp lu nga xam ne doon nañ ko diggee ci 10 ans yi ñu passé donc te mooy def li nga xam ne mooy reddition des comptes képp ku lubal àllu askan wi ñu mën laa teg ci yoon dégg nga loolu tax na gis ngeen am na ay certains ministres yu nga xam ne commencé nañu woon génn di bàkku ku mel ni Moussa Bocar Thiam naan man dégg mënuma wóolu parce que ministre la parce que nanga mën a kon déjà loolu rek ça nous montre que ne ñoom bëri na woon na lu ñuy def dañu am na liñ doon xaar mooy lii mooy kenn mënumaa topp kenn mënumaa def nii kenn mënumaa def naa léegi nag loolu tax na ñu jóg ñoom ñëpp wàcc sur le terrain di xeex pour bu Pastef am majorité assemblée nationale pour lan ñu bañ leen mën a teg ci yoon rawatina seen kilifa gii di Macky Sall nga xam ne kuy yàq Sénégal kuy bañ Sénégal kuy dugal Sénégal ci tooxi doona képp ku mos a def ñaaw teefu ci Sénégal Macky Sall du maanaam tolloo Macky Sall fii ci def ñaaw teef ci Sénégal ci luubal àllu askan wi tolloo ci Macky Sall fii donc loolu yëpp nag mu ne ay enjeux la yu nga xam ne il faut que ñu xam ko ñu voté massivement pour Pastef ñu am majorité assemblée nationale daal di taxawal cour bu nga xam ne dana leen mën a juger parce que waxut ko waaye loolu lay tekki mooy pour ñu mën a am assemblée nationale mën leen a atte mooy pour ñu mën a tabaxal cour bu nga xam ne ci dañuy yóbbu ministre yëpp teg leen fa atte leen yóbbu fa seen ponkal mi mooy Macky Sall teg ko fa atte ko jël ko def ko ci kaso bi loolu rek mbokk yi jar na tax kenn ku ne nga dox 10 kilomètres wala 15 kilomètres dem wate ji ndax loolu rek jar na ko ndax lan mu nekk une bonne fois bu nga xam ne donc beneen président buy ñëwati da nga jàng ci loolu kon mbokk yi loolu bokk na ci li Seydina Ousmane wax beneen bi ci topp mu wax ko te junj ko mooy yéen politiciens yi fi nekk ak yéen parti politique yi na ngeen xam bu baax li ngeen di financer seen campagne ndax bu campagne bi jàllee ñun danañ bind suñu financement ak fiñ ko jaarale ak fan la génnee ak kan ñoo ko joxe ñu dem jébbal ko ministre de l'intérieur loolu nag joxoñ bu am solo la mooy yeneen parti yi fi nekk yor ay milliards wax na ko di ko financer te kenn xamul fu milliards yooyu jógee na ngeen def attention il faut faire très attention bu baax ci loolu ndax bu élection yi jàllee yéen ñëpp di ngeen bind kenn ku ne wax sa xaalisu campagne fi nga ko dépense fi mu jógee dégg nga benn par benn nga yóbbu ko ministère de l'intérieur déposé ko fa ñu xam ko ñu xam kii ñu xam kële ku ne mooy kan donc loolu c'est très important message la boo xam ne xaw ma décortiquer ngeen ko wala décortiquer wu leen ko waaye seen affaire la te bu campagne bi jàllee yéen ñëpp di ngeen ko def incha allah donc loolu lu leer la
beneen bi ci topp mu ne ñun su fekkoon tey dañ daan bi mooy suñu 3e législative nekk suñu 6e élection donc dama ne bu fekkoon ñun dañ daan cotiser di financer suñu campagne ñu jot ci nguur gi defuñ ko nit ñi danañ ne ñii kat kon lañ daan def dégg nga mooy dañ daan cotiser 1000 francs ba def seen campagne ren jot nañ ci nguur gi defuñ ko kon kat ñii est-ce que du xaalisu état bi moom lañ financé seen campagne mu ne ñun duñ ko def ndax ñun xaalisu nguur gi ak xaalisu sénégalais yi araamal nañ ko ci suñu bopp di ko jël di ko def suñu bopp waxuma la di ko jël di ko def ci suñu parti lii rek dafa nekk mbir bu nga xam ne ba Sénégal di Sénégal ba léegi mosuñoo gis politicien bu taxaw wax ko mosuñoo gis ay nit yu nekk ci pouvoir dégg nga daal di wax discours bu mel nii kon jërëjëfati Sonko ci loolu. léegi nag loolu tam su ko defee buñ ca yeggee pour ñu wane ñun tamit ne projet bi le pouvoir législatif bii jël ko jox ko état actuel bii ñor nañu mooy dañuy cotiser montant bu nga xam ne mosuñ koo cotiser pour montrer que ne noonu ñu cotiser montant bu nga xam ne mosuñ ko cotiser ci benn élection noonu la ñuy joxe itam incha allah résultat ak majorité bu écrasante comme ni mu ko waxee état bi nga xam ne moo fi nekk fas yéene gouverner Sénégal dégg nga ci 50 ans yi ñuy jëm donte wax na la sax nit ñi ñu ngi wax ne 50 ans Pastef mën na ko fi def waaye moom nee na am na taxawaay boo xam ne buñ ko amee ñun waa Sénégal am ko ñun waa ndawi Pastef waaye am ko ci bëgg suñu réew am ko ci patriotisme dëgg danañ fi def lu nga xam ne sénégalais dinañu wóolu lu ëpp téeméeri at loolu rek kon jar na ba tey itam message la bu nga xam ne dafa am solo trop ñëpp war nañ ci focus bàyyi ci xel. bu loolu weesoo itam mu joxe rendez-vous samedi incha allah ci stade bii ñuy wax Arena pour que ñu daal di fay dajee commencé li nga xam ne moom la ñuy tuddee levée de fonds yi du foofu lañ koy tëjee waaye après day continuer ñu bàyyi ko noonu ba nga xam ne kenn ku bëgg a participer war ngaa mën a participer mbokk yi li may wax di leen ko rappeler mooy gis ngeen buñ ubbee participation yooyu nañ ñëpp dem participer te bu kenn xeeb sa 1000 francs bu kenn xeeb sa 500 bu kenn xeeb sa 200 francs bu ko kenn xeeb donc loolu c'est un signal bu nga xam ne donc dina wan opposition ba tey itam wan leen comme du dañuy dof la doonte dofuñu dina leen wan signal fort bu nga xam ne leen Pastef bii nga xam ne moo daan dem élection di ko gagné dégg nga mooy yam daan demee gën na cee pare waaye détermination ba mu daan demee gën na cee pare waaye organisation ba mu daan demee gën na cee pare waaye yëg-yëg ak xam-xam ak Pastef gi mu daan demee ci ay élection gën na cee pare lii yëpp ay mbir la yoo xam ne benn bu ci ne war nañ ci jàngat bàyyi ci xel baax a baax bu samedi incha allah ku ko yàlla mën loo nga dem teew fa waaye teew te teew li ëpp solo teew am na solo waaye teew te teew moo ëpp solo wala teew te teewal tam moo ëpp solo donc yii yëpp bu ci mën a am ñaari buñ ko mënee am baax na bu ñaari mënta am benn bi baax na su ko defee ngeen delluwaat dem waajaat toog nag ñu xaar incha allah campagne bi ubbi ñu baatal campagne dem ci 45 départements yu Sénégal yëpp def campagne daal di dem wax ak askan wi jaay leen projet bi comme niñ ko daan defee comme ni mu ko waxee ci biir wax gën leen koo jaay parce que jaayoon nañ leen projet bañ wateel ñu waaye nag programme bi ñuy développé réew mi nag jaayaguñ leen ko ngeen yóbbu ko ci gox gaxaat yi dem ci ñi déggut français ñi nga xam ne amuñ occasion mën a am TikTok mën a am téléphone mën a am WhatsApp ngeen wax leen lan la ñuy nar ci programme bii ñu war a yóbbu Sénégal te muy Sénégal 2050 donc ba nga xam ne bu ñu yeggee 2050 day fekk dëgg Sénégal ñu boole ko ci réew yi gën a développé ci àdduna bi rawatina dëkk kii bii ñuy wax continent bii ñuy wax Afrique incha allah lu mën a nekk la tout est possible noonu la ko Barack Obama daan waxee yes we can tout est possible. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di ARCH-TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.